أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak tey sir méngu suñu mbir jotuñu suñu mbooloom càkkutéef ci barke Seex al Islam Cheikh Ibrahima Niass alkawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Seex al Islam moo ko tagee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci tuffatu ataybul anfaasi nga xam ne démb tàmbali woon nañ da nga di waxtaan ci xasida bi xaadara al cheikhu fa arsay xalbatal xarfaani ci lañ nekkoon nag ba tey ñu ngi ñëw ngir mottali xasida boobu incha allah di ko tàmbale fi baay di waxee ne xatala rey naa an nafsa sama bakkan xisxun soppu ahmad cheikh yi sama sëriñ wara jaa yi sama yaakaar bëhdal fanaa yi gannaaw jeex baqaa u des cheikh al islam Cheikh Ibrahima Niass alkawlaxi Tijaani radiyallahu anhu mu ne rey naa sama bakkan nag dégg nga ci bëgg Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu waaw sama bakkan bi dama koo rey dégg nga jonjante ak moom xeex ak moom dégg nga bam dee ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mi nga xamante ne mooy sama sëriñ te mooy sama yaakaar dégg nga wax damaa jeex ci moom takk dégg nga gannaaw jeex bi itam ma des waaw dégg nga wax damaa jeex takk ci moom ba gisuma kenn ku dul moom waaye ba ma wàccee itam ba ma baqaawoo itam dégg nga Cheikh Tidiane rek laa bëgg waaw kon ci jeex gi Cheikh Tidiane la bëgg ci des gi itam Cheikh Tidiane la bëgg moom xamul ko di Cheikh Tidiane gisul ko di Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu bàyyi mu ne naylu xerfaani am ak xam zaatikum seen ak jëmm wa sifaati ak seen melo huwa moom rajaa yi mooy sama yaakaar wa qablaha njëkk loolu al asmaaw turi waaw bàyyi mu ne xam naa nag dégg nga seen ak jëmm ak seen melo dégg nga laata sax may xam turi waaw xamee ne jëmm yi xamee ne melo bi waaw dégg nga ci mu ne moo tax nag mu ne Cheikh Tidiane moom mooy sama yaakaar dégg nga njëkk sax tur yi ak njëkk sax loolu noonu may njëkk sax may xam dégg nga tur yi mu ne suma fatuun topp ubbeegi min nazara ci xool mar an gis li haadin ñeel aji gindi mindeef yi te mooy yonent yam salaay salaam mu ne xabba baax na zaali manzurun xool yazulu dana deñal assaqaa'u texe di waaw bàyyi mu ne ubbeeku gi nga xamante ne ubbeeku naa ko nag ba gis dégg nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne gis googu baax na waaw xool googu nga xam ne xool naa ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xool gu baax la waaye itam dana deñal nag texe di yi nga xamante ne dégg nga naroon nañ ko texe di naroon nañ ko ñàkk texee mu ne xool googu mu xool yonent bi ba gis ko sallallahu alayhi wa sallam mu ne dana deñal loolu ci ñun bàyyi mu ne suma uxra maaribun topp yeneeni aajo anta yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atra yaa gën a xam xaqiqan na nga dëgëral ku la zaaka képp ci lii anta yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ar rajaa'u yaay sama yaakaar waaw bàyyi mu ne nag topp yeneen aajo kon dafa am ay aajo yoo xamante ne Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom mu ngi koy ñaan di ko ñaanee ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mu ne ko yow yonent bi nag yow yaa gën a xam kon na nga dëgëral waaw na nga dëgëral nag képp ci lii lépp loo xamante ne maa ngi koy tawar rek na nga dëgëral aajo boobu noonu ba fajal ma ko waaw mu ne ko anta yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rajaa u yaay sama yaakaar de yow yaay sama yaakaar bàyyi mu ne lay sa nekkut nag lii di ma ñeel duuna xisqi walis cofeel mu ne nag
dégg nga nekkut ci man nag dégg nga nekkut dara ci man lu lu cofeel rek Ahmada dégg nga Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bëgg gi ma bëgg Cheikh Ahmad Tidiane loolu rek moo nekk ci man du loolu nekku ci zaadun yóbbal suma aslun topp sama cosaan dégg nga te mooy baayam min duni yees na ko al abaa ay baay waaw kon daal Cheikh al Islam nee na moom dégg nga dara ñeelul ko loolu bëgg Cheikh Ahmad Tidiane rek loolu rek moo ko doy loolu rek moom moo ko ñeel moo nekk ci moom waaw mu ne nag zaadu yóbbal suma aslun topp sama cosaan min duni yi dégg nga yées na ko nag al abaa ay baay mu ne sama baay rek bi nga xamante ne mooy sama cosaan dégg nga mu ne moo gën a kawe sa baay moo gën a kawe baay dégg nga baay yëpp ñu ci suufam mu ne zaaka kooku seex yi mooy sama sëriñ wa zaaka kooku faxri yi mooy sama ndam wa hibbi mooy sama soppe zaaka kooku astifaa mooy saafara min amraadul qulubi ci jàngoro xol yi baay mu ne sama waajur boobu sama cosaan boobu di sama cosaan boobu di sama cosaan boobu di sama waajur dégg nga mu ne mooy sama sëriñ kon baay waajuram moom moo ko waajuram bu góor moom moo ko moom mooy sëriñam moo ko jàngal alxuraan ba mokkal ko moo ko jàngal xam-xam dégg nga ba mu xam ko gannaaw baayam keneen tëralu ko das yaa ngi dégg fa kon mooy sëriñam moo ko jox itam tarixa tijaan waaw wéru tijaan mu ngi ko jëlee ci baayam dégg nga moo tax mu ne dégg nga zaaka kooku cheikh yi mooy sama sëriñ kon baayam mooy sëriñam wa zaaka kooku faxri yi mooy sama ndam mu ne baayam itam mooy ndamam de wa hibbi mooy sama soppe mu ne baayam boobu rek la sopp zaaka kooku dégg nga nekk na ci moom asifaa mooy saafara min amraadil xulubi ci jàngoro xol yi baayam boobu mooy saafara jàngoro xol mooy saafara jàngoro xol dégg nga waxut ko rek nag ngir baayam la moo ko jur déedéet waaye dafa xam ne baayam boobu dégg nga borom xam-xam la boo xamante ne dégg nga borom xam-xam bu jéggi dayoo la waaw kàngam la ci kàngam borom xam-xam yi am na ci loxo bu gudd waaye itam taaliba Cheikhu Tijaan la boo xam ne dafa ànd ak mbëggeel yemut ci loolu dégg nga sàmmonte na ak boppam ci lépp loo xamante ne dégg nga borom bi tere na ko du ci dëgg tànkam du ko xool te du ko gis waaye itam lépp loo xam ne borom bi santaane na ko rek def na ci loo xam ne lu jéggi dayoo waaw kon newul ne baayam la rek moo tax mu tagg ko ne mooy sëriñam mooy yaakaaram déedéet dafa gis na wàllu yi la ci wàllu yàlla yi dégg nga te ku wàllu bu mag la boo xamante ne ñëpp gis nañ wilaayatam dégg nga moo tax mu taggee ko noonu te loolu mooy dëgg ndax loolu la def ci moom baay xamul ko du baayam ndax baayam moo ko yaral boppam waaw gannaaw loolu nag lim jëlee ci pay yàlla bi yàlla moo ko may direct baay mu ne zaaka kooku xaajun mooy alxaaji wa zaaka kooku abdul ilahi mooy jaami yàlla ba dégg nga baay mu ne nag kooku may wax nag mooy alxaaji abdullahi ñas radiyallahu anhu xawsu xasri mooy ki nga xamante ne mooy xettali jamono xat xaqa yeena fii ci moom sanaawu aw tagg waaw mu ne nag yeena ci moom aw tagg maanaam daal maa ngi koy tagg moom alaaji abdoulaye moom nga xamante ne xawsu xasri mooy kii xettali jamono walaay dëgg la waaw jamonoom mbooleem ku am tawféex dégg nga ci tund bi Saalum ak li ko wër dégg nga ci alaaji abdoulaye nga jàngee fa nga nampee xam-xami diine dégg nga wax ji fa lañ la defare waaw ba nga nekk li nga nekk kooku nag yeyoon na ab tagg moo tax bàyyi daal di ko tagg Seex al Islaam Cheikh Ibrahima mu ne xat tawassaltu maa ngi jottaleku nag bil imaami ci njiit li zahimi kaay sama njiit wa suyuxin ak sama sëriñ ak samay sëriñ aw saafahum seen ak melo atqiyaa mooy ragal yàlla baa mu ne nag maa ngi jottale ko maa ngi ñaan di def tawasul dégg nga ci njiit li waaw ci moom dégg nga nga xamante ne dégg nga mooy sama njiit
mooy sama sëriñ dégg nga mu ne ñoom nag niñ mel dégg nga mooy dañoo ragal yàlla waaw dañoo ragal yàlla walaay Abdoulaye ku ragaloon yàlla la waaw te du ko doon ci seexu ci sëriñam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñu jëlee ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baa mu ne radiya gërëm na allahu yàlla xan jami fuhuilin mboolem kàngami borom xam-xam yi mu ne yàlla gërëm na mboolem kàngami borom xam-xam mboolem ñi nga xamante ne am nañ xam-xam rek mu ne yàlla gërëm na leen waradu rat na al wirda ci rootuwaay kulluhum ñoom ñëpp mas yu xaawu dégg nga ay sëriñ lañ waaw mu ne ñoom daal root nañ ci rootuwaay dégg nga ñoom ñëpp ay sëriñ lañ waaw ñoom ñëpp ay sëriñ lañ fa salaamun jàmm ala rasulin yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam hazimin kay aji màgg xulquhu jikkoom xat xasat teddeena bihi ci moom albatqaa'u màkk bàyyi mu ne nag jàmm yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne ku tedd jikko la dégg nga te ci moom nag la màkk teddee waaw ci moom la màkk teddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku rafet jikko la loolu la ko yàlla taggee woon innaka la ala xuluqin hazimin dégg nga moom ku màgg jikko la waaye nag màkka du amee teraanga bi mu am tey teddaanga bi mu am du feeñee ba ñëpp xam ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ndax laataa yonent bi di ñëw màkka ay xërëm ñoo fa nekkoon yéefar yi ñoo fa nekkoon doo ko doon wër ñoo fa doon def ñëw di naan dañuy jaamu seen xërëm yi di ko tuural di tuural seen xërëm yi ak yu ni mel dafa def ay tilim ak i mbon ak i salte dégg nga waaye nag ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee moom moo dindi loolu yëpp nag dégg nga ba tey màkka mel ni nga xamante ne noonu la mel kon màkka du amee teddaange mu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi mu ne wasalaamun jàmm alayhi yàlla nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadda bi xaarin comme li mu géej yi waaw géej yi niñ toll ci àddina bi dégg nga yàlla na jàmm ju toll noonu nekk ci wàcc ci yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam su ma as jaaru topp garab yi niñ toll ci àddina bi dégg nga seen lim yàlla na jàmm ju toll noonu nekk ci yonent sallallahu alayhi wasallam bëdaha nekk na ci dégg nga gannaaw loolu alxarxaa u àll yi waaw dégg nga àll yi itam nuñ toll dégg nga yàlla na jàmm ju toll noonu nekk ci yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam bàyyi mu ne wasalaamun jàmm alayhi yàlla nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadda ni juumin limu biddiw yi nuñ toll ci ab lim doo ko compter ba mu jeex nuñ toll yàlla na jàmm ju toll noonu nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam suma xatin topp pepp ndox yi nuñ toll ci àddina bi jàmm ju toll noonu itam yàlla na wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa baxdoo nekk na ci gannaaw loolu alxas baa u jàmburaay waa jàmburaay itam niñ toll jàmburaay mooy pepp suuf waaw mooy pepp suuf yi loolu jàmburaay mu ne luñ toll niñ toll pepp suuf yooyu jàmm ju toll noonu yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi mu ne wasalaamun jàmm ala dariqi imaam yi yàlla nekk ci xabaru suñ njit lii muy xabaru yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam jàmm daal yàlla nekk ci xabaru yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam waaw moo tax dégg nga ñaan boo xamante ne bu am solo ndax doo demee ca rawlu yonent bi jàmm rek nga fay fekk waaw mu ne duunahoo yees na ko al misku gëtëg misk waaw gëtëg misk laj ko lañ la bu neex a neexat li muy neexat yaa ngi dégg wax ji yonent bi moo ko gën a neexat barabu yonent bi moo ko gën a neexat maanaam xabrom bi moo ko gën a neexat waaw wal kibaa ak gëtëg kibaa itam laj ko lañ bu neex la was sazaa ak gëtëg sazaa waaw li yëpp ay xeet laj ko lañ yu neex la yoo xamante ne dégg nga seen xet day bondi seen xet day jolli ba doo tollee foo à 50 mètres wala 100 mètres sax nit dégg nga xet bi dina dugg ndax neex gi mu neex waaye nag lu seen xet yooyu lu muy neex xet yonent bi moo ko gën a neex sallallahu alayhi wasallam waaw moo tax yonent bi jigéen ñi sax daan nañ ñëw di ut ci ñaqam bi dégg nga di ko raayoo ndax ñaq yonent bi saa san parfum la woon boo xamante ne la loon xet goo xamante ne moo gën a neex borom xet yi bàyyi mu ne wasalaatun xéewal nag kazaaka naka noonu
tut xafu def na fulandi daw man ci sax nag di fal xalqil ilaahi kem fulandi suñu borom xiina laqaa i li xiina laqaa u dégg nga fa dajeg moom waaw mu ne nag doo dajeg suñu borom nag dana fulandi ci lu sax dégg nga wax ci xéwal yooyu noonu dégg nga xéwal yooyu nga xam ne ay xéwal la ñeel yonent sallallahu alayhi wasallam dégg nga yàlla da koy fulandi du nekk ne daje nga ak moom bàyyi mu ne tasmalu def na làmboo al aala ñoñam wa sihaaba ak ay saabaam jamihan mboolem seen lay sa nekkut yaxruhu di ko gaar sarmadan ak dappet li anti haau ak daytol waaw mu ne xewal googu nag yal na làmboo yal na ay ñoñoom ak i saabam làmboo ko ñoom ñëpp mboolem seen dégg nga waaye nag nekkul di ko gaar ak dappetu maanaam mu am fu mu yem déedéet bu mu am fu mu yem bu mu am fu mu am daytalu waaw bu am fu mu daytalu na nekk dappet rek waaw na sax rek sax dappet rek waaw waaye bu mu am fu mu yem waaw kon nag fii la xasida bi yem lépp luñ ci juum ñu ngi koy jégalu lépp lu ci baax yal na yu ñeeñu wa ma zalika ala bazi wa salaamu aleykum wa rahmatullah